amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen ak jàmm mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee li nga xam ne moo di xibaar mbir mu doy waar bi nga xam ne daan nañ koy nemmeeku ni ki démb ci guddi foofee nga xam ne rek moo di ca Liberté 3 benn entreprise boo xam ne rek dañ ko doon dajji maanaam daal ay defkat yi ñaawteef yoo xam ne camarade de surveillance bi daal dina leen di jël ginnaaw ba nga xam ne rek ñu ngay jiima dajji wala itam ñu ngay jiima dugg fa nga xam ne rek moo di ca biir entreprise boobee nga xam ne rek moo nekkee foofee nga xam ne moo di ca Liberté 6 ngir rek jël xaalis ba fa nekk waaye itam jël yenn ci ay matériel mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool tax rek jamono ji ñuy partage yooyu la vidéo ngir rek Sénégal yi mën a jël seen i matuwaay ci seen bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne rek ña ngi fay denc seen i xaalis mu nekk nag mbir yu doy waar yoo xam ne saa bu nekk rek ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal ñoo xam ne rek dañuy dajji ay boutique yu jàmbur waaye itam di këf alali jàmbur ba sax di ray ay nit mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la actuellement ci réew mi di Sénégal tax saa bu nekk ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi di sàkku ci gouvernement bi rek ngir rek ñu taxaw ci kaaraange askan wi ngir rek ñu jël ay matuwaay ci li nga xam ne rek jamono ji mooy xew ci réew mi di Sénégal ñàkk sécurité bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal ray yu bari yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku waaye itam jël alali jàmbur bëccëgu Ndar kambu mu nekk nag loo xam ne askan wi jamono ji ñu ngi koy daal di joytu